donc ma jox Oustaz Alioune su paree rek ma jox Oustaz Khalifa Mboup mu tëj waaw Oustaz Alioune du yàggal ma jox Oustaz Khalifa Mboup mu tëj incha allah ñu yeewee ko ba beneen yoon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مام دامنا كور غدا جاب غاي دي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اوكي جوليت موم دا bëgg yiw ñi ngi nuyu niti alquran yi ñi ngi nuyu soppay alquran yi ñi ngi nuyu ñu yàlla jagleel tey ajjana ndax xafatahumul malaikatu moo tax bon du sikki sàkk ni toog fi du ngóore bon may moo tax ma ni maa ngi nuyu nitu ajjana yi ku mu neex nag ci jigéen ñi booy génn nga bokk sa poset koo romb ne ko man ci nitu àjjana yi laa bokk kenn ñëwee ko contexte yàlla nañ ko yàlla defal yàlla bu ñu yàqule xam naa ni dañuy dëxëñ nuyu yëpp rek teg ko ci suñu loxo sëriñ Oustaz Cheikh Tidiane Ndiaye ñi ma nampatal ci wàllu jàng luxatul arab ca xanafiya moo ci jiitu moo tax bi ma toog fii ñan naa ko ndigal waaye fekk fi samay sëriñ yu bare bi ma ñëwee rek la daloon soxna sa ca imam Shafii ca jamonoy cooroon la sama xel mi ne ca masala ba ku Xalifa Mboup toog ci sa wet say sëriñ daara nekk ci sa gannaaw danga mel na soxna sa sexoon danga ko daxin jëkkër ja nga xam naa daa metti rek ba mel na ñi may ba ñu tudd mu ne ko danga ko dexin bi nga sex boo ko jàllalee ma fase la soo ko yàbbee ma fase la problème boobu nag laa am masala bi nag dinaa ko bàyyi Xalifa wala su ma demee bay tëj leeral ko di nuyu bu baax délégation bi ma àndal muy waa lajnatu shabab wuutu fi sëñ Njaga Mbay ak sëñ Ibrahima Dramé dañoo nekkoon ci ay conférence dañoo mujj ñu tàqatli ko convent bi jëm nale Jomaay jaar ne Sonko jaar nii noonu ñu mujj def pour campagne bi ndax dafa gàtt ña ngi ziar ñépp nag campagne bu gàtt moom façon bu nekk nga koy defee tey sama bii di sama xarit nee na ko yow doo sàkku ci man danga may digal ma def fan yii ci ginnaaw dafa ne ma daara ji kat da bëgg a def nàngam waaye yow laa bëgg nga def nàngam ma ne ko nag man sëriñ bi du may conférencier nag man moom daara day xewle wax ma ñëw teg leget gi jullit ña fa ne ma faggul leen paasu àjjana ba yowmal qiyaamate bu ñu dajee ca kanamu yàlla ci nañuy xam li ma doon def lu mu doon ndax waxaale moom lawbeeg pël moom bu ñuy waxaaleeg wala pël ak buuse bu ñuy waxaaleeg nag moom duuf na rek moo ci am wàll leneen loo ci def da nga koy yàq tey nag xam naa ni dañuy dëxëñ ndax taar wi dañuy bëgg balaay 30 rek ñu mën a jógandoo ñun ñëpp dem julli ji bu ko defee jóg di toogaat ci koor day xaw a jafe ci ñenn ñi mais bu ñu jógee rek ñu mën a daal di jël jigéen ñi dem dekkili jeeg ña ca la ca topp tey ñu war a waxtaanee lu am solo mooy daara définition daara lu am solo te jullit ñi ñëpp duñ ko bàyyi xel mooy lan mooy daara lenn lu nekk dafay am historique mooy ki ko sos tey kenn ku ci nekk booy jàng ci école yi da ngay dégg ñu lay wax poème nangam bi texte nangam diwu ko def nangam courant ki ko njëkk a fent ki njëkk a fent nangam ki njëkk a fent solaire loolu kenn ku nekk day xalaat ni bu ma bokkoon ca sëti kooku kenn ku ci nekk Sidi Hadji Malick radiyallahu taala anhu bëgg nga bokk ci sëtam kenn ku ne suñ nee Sidi Hadji Malick yaa ngay yoqamte ko ngir bokk ci deritam ah waaw ku gore ku nekk rek sëñ Hadji Malick Diop Ahmed yaakaar naa ne loolu mooy dëgg waaye tey lan mooy historique gu daara abi arqam ibnu abi arqam mooy daara ji jiitu ci daara ban sëriñ daara fa jiitu sallallahu alayhi wa sallam
ba ndonga daara moo fa jiitu sahabatul kiram xalifa seen doon li tuutiwul de ñett ñii ñoo fi ne ki faggu daara ji jox ko xalifa muy jàngale na jàppe bopp mooy abi alqam bërëb ba ñuy jànge na jàpp ni ma ngi bokk ca nuuraani yee bàyyi koon makk ca daara abi arqam ndongo daara ya fa toog ndax nañu xam ne ñooy ruusitu sahabatul kiram sëriñ daara bi taxaw di jàngale moom na jàpp ni moom mooy sayidina muhammad inna al ulamaa warathatul anbiya waajur wi nga xamante ni si moo jël doomam indi ci daara ji na jàppe boppam Sumayya ak Bilal ak bàyyi Aboubacar bàyyi Ali ñi jëloon seen njaboot bàyyi ko ak Seydina Muhammad lu na ñu wax leen ko bon dafa mel ne ñun ay nit àjjana nañ de fii xalifa man ay affaire safara yooyu sama yoon néew ca fii ku fii jóge àjjana nga jëm incha allah waaw incha allahu rabbuna gaa yi métti yi nag ñooy gaara fii seen i oto ay nu mu tudd super bëgg yóbbu nit ñi safara loolu mënta nekk te bii si nekk fii ñu climatisé ko bu mu baax ñuy dem àjjana ana ñuy dem àjjana waay sambam àjjana neex na de nii nañ koy yëkkatee incha allah yawma laa yanfau maalun wala banuun noonu nañ koy yëkkatee de ca wasiqa alladina ga ndeysaan yal nañ koy yàlla defal sëriñ dafa am lu njëkk balaa maa yegg ci ndonga daara ñëw ci waajur wi waaye ñëw ci legatu daara ci moom lay tëje gis nga yow sëñ daara sëñ bi yaa ngi koy wax léegi ak ñi nga nekkal lii may bëgg wax ci sëñ daara mooy kenn ku ci nekk da nga bëgg jël sa doom di ko yóbbu ci daara sëriñ daara dafa war a am nu mu mel waajur wet dafa war a xam ne lii mooy ay melokaanu sëñ daara balaa moo yëkkati doomam di ko jox nit ndax responsabilité la sëñ daara bu amul masuuliya maanaam bu xam te ni maanaam laa yashuru bi shuuril masuuliya nga xam te ni si dafa war a am yëg-yëg ci liñ ko jox damay tënk gis nga sëñ daara ndonga liñ la indil yow danga war a am responsabilité xam ni yaa tàllal sa loxo ca xayrukum nga man taallama alqur'ana wa allamahu dinaa koy faral di lépp ci daara yi dama ni yonent bi dafa yor ak leget sallallahu alayhi wa sallam daan ni waa pénc mi kenn moo may yanul leget gi ba du yegg suuf ñii dugg ci suufu rondal yi ñii dugg ci suufu taabal yi xalifa mbuub départ ca lang ga daa dañëw ni ko man ñu ni ko xalifa xam nga lu nekk ci leget gi mu ne xawma ko waaye yonent bi ko digle toppatoo ma ñu ne ko leget gi boo ko yanoo ci ker gi nan la ko joxe waaye ker gi day mujj dandu de naaj bi fi la lay fekk mu ne du problème ñu ne ko xalifa fi la taw biy fekki mu ne du benn problème ñu ne ko xalifa dof bi nekk ci koñ bi yenn saay te wéri di bu fi rombee dana la caw yar de mu ne du problème ñu ne ko xalifa buy taw ngelaw lekk yëpp fi la lay fekk mu ne du problème ñun ñëpp dugg suñu néeki muy taw di naaj ñu bàyyi kak leget gi ci digg pénc mi te bis bu leget gi yeggee suuf ñun ñëpp ku ci dee dem safara waa ndax kooku moom ma ngi xam li mu yanu lu mu doon ñim ko yanul est-ce que ñu ngi koy yëg moo tax ak jàngalekat dafa war a xam ni dafa am wiraasa gu mu yanu mooy wiraasa sallallahu alayhi wa sallam léegi nag lan lay njëkk a def mooy jukke yooyu yonent bi jukkoo woon mu commencé ka nag gëstu fas yéene ko yor ba ci jiitu mooy yërmande gis nga ndonga daara yii mooy tudd ma leen de man de ak maa leen ragal ñii amul ku may ragal ci kaw suuf ba yegg ci degré ni ma ragale ñii waaye amul ku may fan ci kaw suuf ba yeggale degré ñi ma fanwe ñii xalifa sëñ daara ndonga daara bi bis bu ñu la ko indilee ci daara ji li nga war a njëkk li mu war a njëkk a yëg ci yow mooy kii daf maa xam fan yee Tiwaawan dañ ma fi indil benn ndongo Pap Ndaw te muy bëkk néegu sama sëriñ bi sëñ Babacar Njool Fuuta biñ ma ko indilee xale bi nag taxu ko nekk xale noonu bi ma dugg see fekk mu toog rek dama ne ko waaw waa sama waa ji dama laa gëj a gis daal di ree xale bi muñ sa masuulee yow sëñ daara bi mooy njëkkal ñemeloo xale bi sa bopp waaye
ñu jox la xale mu ñëw rek nga commencé waajur wax bu noppi nga ko non fii moom du problème fii moom xale bu fi dugg dana xam ne lépp dëgg la xale bi xel mi commencé na naqari bu yàgg ndax yaa ko teg da nga kaa war a tatagale ak yërmande su waajur yi ne dareet wan ko gannaaw mu metti lool nga xam te ni si am naa ci waajur wu xam te ni si bi doom ji mokkalee la may doog a wax bis bi mu nee dareet wan ma gannaaw ak doom ji nee na ma dama ni dareet dem ba ci buntu daara ji jooy ba ni damay wàññiku waaye lu ma filaat ma dem xaw ma ko kooku bu duggaatoon fekk xale biy jooy nu muy def xam nga lu ma njëkk a def comme que tout tànk dama kaa fob teg ci sama dënn bi ni ko bul jooy suba ma yóbbu la sa papa di loolu ngay bëgg mu ne ma waaw ma ne ko jeex na dugg sama néeg ànd ak moom ba sama néeg rocci sama koppar teg ci loxo bi may kap tàngal bant xam nga tàngal bant nga koy nguñam meeg jooy mënta ànd day noppi bu yàgg bon yow sifa bi ngay njëkk am yow muallim bi mooy nga nekk ku nga xam te ne si xale bi da lay bëgg gis nga bokk na ci xale yi gis nga bu ñu ñëwee nii di la sax dama am lu may metti xalifa sëñ daara yu bari dañuy def erreur yooyu dama toog fi dara méttiwu la waay déet sëñ bi kii yaay baayam yaay yaayam wallahi yaay maamam yaay xaritam ba mu bàyyi ca kër ga yaay nijaayam ja mu ñeme woon yow la lépp tey li ngay njëkk a def ñëwul jege lu lay metti bopp bi la tàng na de subhanallah kañ nga commencé xëcc ko taf sa wet bismillahi arrahmani irrahim commencé gëmloo ko at tawxid ne ko fatiha gi may jàng day seddal bopp bi boo ëf côté bii ëfat côté bii jël sa loxo da ci teg ëf ni ko ma ngi sedd xam nga lu mu lay wax waaw parce que ban neex bi muy yëg ci yow mooy tax bopp bi commencé sedd soo paree wool koo gën a bëgg ci daara ji zaal woo soxna si ni ko wutalal ma ko garab waaye nag balaa moo naan garab gi na lekk gis nga bi nga ko wanee gannaaw la wér bi nga ko wanee gannaaw la xale bi wér yow sëriñ daara bi gone gi ngay téel gis nga su datanoo ba agsi di tari ci yow bul ñëkkal sa kanam bare na xale li muy naqadi xel ci biir daara ji ci sëriñ daara bi la tàmbalee waaye bare na xale li muy naqadi xel ci biir daara ji ci waajuram la tàmbalee daañ ci ñëw léegi sifaat yooyu xam naa dañ ñëwoon dañ koy mos ñandu rek ci jàngalekat comme que waxtu wi daf ñoo tënk jàngalekatu alquranul karim na fexe yow waajur bi ki ngay jox sa doom na nekk ku xam alquran bàyyi leen rek ku jël doomam jox ka la neex doo ci am lii de boo xëyee suba nag daa dañ ni daara yépp ñoo yem déedéet da ngay seete ku xam alquran ku mën a tudd baatu alquran yi sëñ daara bi sa xale bi di ko sa fatiha naan ko waxal bismillahi rahmani rahim xale bi ni ko bismillahi rahmani rahim mu ni ko déedéet waxuma lool de dama ni bismillahi rahmani rahim xale bi ni ko bismillah xam nga lu mu ko bëgg a wax ro mais yàlla da ko nattoo làmmiñ bi moo mënta wax ro mu mujj ni ko waxuma sama rag yi raw nit ñi wax laa wax rag yi gaa yi wax y'a problème yow miy jàngal gone gi ak lantinoor nga li nekk ci yow mooy dem ci gone gi beneen bi ci des yow sëñ daara dafa war a xam ilmu shari'iyya ba mel na suñu waa ji du jotaayam gee tax de masala moom man dama nit ñu bari dañoo jàpp ne xalifa bu dama xamante ak moom ngir daara déedéet xalifa suñuy xamante jiitu na daara ji maa ngi moom oustaz Ghali Gaye Ahmad al Jamil nan daan ànd ci Sénégal fu nañu dem fa di défendre tariqatu tijaniyya moom dama ne ko da ngaa bëgg yiw rek waaye yow waroo woon ubbi daara de da nga waroon ba bàyyi gaay yi ñu ubbi daara parce que yiw gi nga am ci défendre mag ñi fu mag magoo nag loolu doy na sëkk xalifa ba pare nga bëgg ñëw di xëccoog ñu maam daaw da nga mag Cheikh Mbaye Seck nii ci daara ji yow it saa yi bàyyi li ngay def moo tax bu nit ñëwee ni wax xalifa du ma ko fekk daara ja dama naan ko ñëw waaw xalifa du toog ma ne ko xalifa wërta toog sama xel xalifa daa war a wut ay jàngalekat yu koy jàngaleel kii bu toogee day gént maam Sidi Hadji Malick mu ne ko ku la dij ci daara ji loolu la koy wax man xam naa baax li may wax moo tax ñi ko wuuti ci daara ji nañu taxaw nañu taxaw bu baax et yërmaane googu da nga koy gis ci ku mel ne que xalifa mbub ci à travers mam Ousmane mi
benn bis dama koy seetaan ma kontaan. mu am benn ñaari xale yu muy yóbbu ñu tari ji. mu naan xale yi après kan mooy dem. xale yëpp jug taxaw naan man maay dem après maa ci topp. yërmande ak sëñ daara xam nga foo koy xamee buy communiquer ak ndongo daara yi. gis nga bu doon kuy ñëkkal la wala kuy dóor bu nee kuy dem dañuy gis xale yi ne waxal kenn ko ne xool du ñeme siggi xool sa yaray waxal Mouhamed waxal duñ ñeme taxaw comme ni ñuy def ak seen pap man oustaz xale yi li may wax am naa waaw Alioune Góore waaw moom vidéo yaa ngi fi ku mu neex na ko toppi beneen bi ci des al oustaz gannaaw bi nga xamee xam-xamu alquran xam shariatul islam ni ñuy yare sëñ daar da ko war a xam muy almu nafs am suñu góor ga daf cee xiroon lool Cheikh Tidiane Gaye rahmatullahi alayhi da ko daan jàngale goo xam te ne si mar di tali ba mujj doyu ko mu bind ci téere tudde ko anis almu nafs gis nga xale yi ñu la jox dinaa ci ñëw léegi dañoo bare ay façon yow sëñ daara bi boo leen miinewul yaa ngi yàq sa bopp te xale yi duñ dem loolu nag sëñ daara yi fi nekk ñëpp war nañ ko gën a bàyyi xel dañu am benn séminaire bi ñu doon def sëñ Mouhamadan jiite woon ko benn sëñ daara ni di ñuy wax ci wàllu ilmu nafs mu ne benn bis dafa am ndongo daar lu bàyyi koo kër ndeyam ak baayam di jàng ci daara ñu tudd jàng wàcc bi mu ñëwee xale bi bët yi di bas ba 10 heures tariwul bind sëñ daara bi woo ko taf ko ci wetam ni ko lan moo tax tariwoo mu ni tekk rek lu lay metti mu ko dara parce que da ngaa amul xaalis mu ni ko déedéet yor na indaale naa xaalis mu ni ko lan moo tax ba ñaari fan yëpp gis naa ni tariwoo mu toog bu mujj ni ko oustaz sama papa lan moo tax mu jàpp sama yaay di ko dóor rek allahu akbar oustaz lan moo tax sama papa jàpp sama yaay di ko dóor rek yenn saa yi ku am fula di la woo naan la bindal ma sama doom ji kiis gi boo moytu yaa ko yor ca kër ga yaa ko joxul man personnellement dal na ma sama daara xale bu xam ne damay gis muy jàmbaare mujj ma ne ko ma gis ni bind yi ma ngi wàññi ko ma ñëw yóbbu ko ci bureau bi toog de waxtaan ak moom mu ne ma oustaz ñii waa daara ji seen papa yi ak seen yaay dañ fi ñëw rek man sama papa ak sama yaay ñëwatuñ fi ma daan ni wëreen dugg ci sama roq bi jooy ba sama xol sedd ma ñëw ci moom ni ko xanaa bëgguma nekk sa pap mun ma kay ma ne ko dinaa woo sa pap woo sa yaay waaye bis naka tey loo soxlaati laaj ma maay sa pap dégg nga mu ne ma yëngal bopp bi ndeysaan ma ne ko jeex na boo ñun nañu dimbali njaboot gi yi daara yi jànkonteel boobu da caa bokk waaye Oustaz Khalifa gis nga thaqaafa sëñ daara daa war a dox de daa war a xam yenn saa ñu indi la xale mu nekk xale tubaab nga yàq mantaalam yàq xelam parce que yow sëñ daara bi da ngaa jàpp ni xale yëpp yem mu ñëw rek nga bëgg ko baleloo ni ko dama raxas duus bi loolu nature gone gi da nga ko war a jàng balaa ngaa def ci moom dara gis nga xale soo jàngul nature am lu mu xewle ci daara ji ci lu ñaaw rek yaa ko teg yow sëñ daara bi bon lii laa doon wax ci sëñ daara nañ ko bàyyi xel mënumaa wax ci waajur yi wax ci ndongo yi tanang ñii indil ndongo yi ubbiwu ma ci ñoom dëgg la wallaay ndeysaan bon nañu defaraat toogaay bu baax ànd ak nang kenn du ñoom dama ni kenn du sëriñ daara yi du ni sëñ daara laa moo tax ma koy wax waxoon naa ci sama conférence ne man ak wëndëng laa dara safuma lu neex waaye wax ma waaye sëñ daara yi kenn du leen laa wallahi li ñuy daj wa rabbil izzati wal jabarut waajur wu ko xamoon bis bu yàlla sàkk da nga toog sa kër di leen ñaanal yàlla loo am yónnee leen ko 4 heures du matin diggante samedi ba àllarba moom nañuy yeewu te kuy yee xale yi 4 heures yaa leen njëkk jóg nga jóg xoolal gis nga daara yi boo jógee xam ngeen déeg bu tawee ba noppi avant ngay yegg ci déeg bi da ngay gis fii xaw a tooy fii fii tooy fii fii tooy fii daara ji sëñ daara bi bu taxawee ci biir xale yi di leen yee day xam ngeen lu ñuy toofu xam ngeen toofu loolu mag ñi naan toofu maanaam nga jël ndox di raxasu fii da ngay fekk fee ak raxisit gis fee raxisit gis fii raxasit li may wax nag xanaa xale yi dama leen rus moo tax li may wax xam ngeen ka fajar gi da ngay gis fii ab raxasit gis raxasit fii yenn saa yi gis ab jal fii yenn saa yi gis ab beneen jal nee
wallahi doo dóor kaay yow Moodu kaay yow Ousmane kaay taxawal nii Papa Diaw kaay génnal ma yére xale yi daal di avancé Fatou ndox mi nga tegoon tàng na ah kay defal ma ci siwo bi Moodu sangal ma ñett ñooñu changé leen yére ci fajar gi doo ko ñëw toog ci xalqa bi ana yaay mag baayam na ngay nelaw yenn saa yi ñenn ci ñoom yor ci xet gu yéeme ndax dañuy fàtte ni ñoom dañoo teel a toofu ci guddi gi mu wow nga leen di teel ñuy jege la xet gi di la bëgg a rey waaye doo nekk sa xet gi mukk allahu akbar la ilaha illa allah da nga koy téel ba pare ni ko sa tuba ji doo dem changé ko façon bu ne mooy dugg sëñ daara bi mbaar mi tàng jër yenn saa yi mu sedd guy nga nekk ci liggéey bi jërëjëf sëriñ daara xale yi 7 heures jot xale yi nelaw mu toog ci xalqa bi naan noppil nelaw leen ba mu leer ni ko ñëpp nee nañu tekk mu dem sangu soxna si defal ko ndékki 8 heures mu del si waat ci xalqa bi waa kii kañ lay noppalu koo ci gis daa jeex tàkk ndax liggéey bi bët moom doo ko màggataale yal na yàlla fay leen li ngeen di daj barki démb sëñ Cheikh sëñ daar nee na barka démb benn meer daf maa romb nee na benn meer da ko romb daal di nuyoo maag benn ndaw daal di ko nuyoog benn ndaw moom nag sëñ daara bu mag la bii ma ñeego nee na bi mu wàññi ko kii sëñ Cheikh la ma ne waaw nee na kii sëñ Cheikh la mu ne ko waaw da ngaa tuuti léegi mu ne da ngaa tuuti léegi allahu akbar da ngaa tuuti léegi sa xamee mu la ni moo tax xàmmewu ma la nga ne ko daara ji la sëriñ damay dem rek directement ci xale bi yow waajur wi yenn saa yi gis ab waajur ndeysaan day indi doom ji te xale yi ñuy gis dañ ci gis xale bu jàmbaare waaye day am caay-caay nga gis xale bu naq di xel lool nga gis xale bu tàyyel lool nga gis xale bu dëgër fit lool yooyu yëpp sëñ daara bi da leen di boole ci xale yi ci ñii ci ñoom la nekk waaye nag mu am nitu yàlla ci seen biir ay nitu yàlla balaa maa ñëw ci ñoom benn fajar yàgg na Algérie damay sangu comme ni ko sëñ daara yëpp ay defee ay minuit 1 heure bi may noppi ci sangu gi maa ngi dégg sama soxna ma oustaz gaawal kaay xool ma ne ko lu xew xam nga daara yi léegi caméra surveillance yi ma ñëw fekk ko mu jàkkaarloo caméra bi bët yi di jooy muy bas ma ne ko lan la mu ne ma xoolal kii ci biir xale yi benn xale ma ngi ci diggi xale yi taxaw di naafile allahu akbar te jooju jamono xale bi wàcc gul alquran ma ngi naafile téye kaamin bii nii di ko xool di rukon siggi ma taxaw di ko xool benn xale yi daal di jóg ci guddi gi rek mu tëdd ngir bañ moroomu xaleem gis ko ba léegi nag ma ngi ca daara ja waaye noonu laa ko ragale waaye nag xalaatuma ko wax ndeyam xalaatuma ko wax baayam ndaxte am na ci nitu yàlla yi ñoo xam bis bu ñu feeñee bis boobu nañuy génn àdduna am na ci sëñ daara bu nekkoon fii Louga kër maam Cheikh Mbaye gi dafa daan jàngale waaye daa mujj bàyyi de siège am da la teg ci daara ji nii xale yi jàng leen ñuy jàng mu toog mujj daan ni man li ma def wóor na xale yi boo moytu ay wàll yoo ngi ci ay xutbu ay wàll yu kenn xamuñ benn xale bu doon foo fële ca suuf sa ca tàmbalee gu jàng de ca dàllee li muy xalaat ci xol mi naan boo moytu ay wàll yoo ngi ci mu daal di xale bi yëkkati loxoom daan ni man ci laa bokk daal di wàcce loxo bi continuer di def li muy def nee na bis ba mu wàcce la dem ci njaatigém gi ko joxoon daara ji ne ko man daa xam naa sama baay def maa soxla woon nee na moom léegi maa nga Colobane di jaay foofu nee na commerçant la mujj nekk ma ne ko yaay nekk commerçant de mooy ñii ñu ñëw nañ ci yow waajur wi yow mi yóbbu doom ji ci daara ji xam nga nag fii nag moom nañ ma jéggal te jéggalaat ma ñun ay jullit nañu waaye dafa bari lu ñu këf li may bëgg a wax nañ damay bañ la ma daloon ca Fuuta ca seedo sebbe ma waxtaan fa ba noppi benn waaye ñëw ni ma ci dëkkandoo laa doon waxtaan mu ñëw ni ma xanaa waa koñ bi dañ laa wax li ma fi nekke ma ne ko man day xaala rasul laa doon wax rek xaala laaw wallaay ndeysaan waaye xëy na yonent bi moom daa mën a maasale rek ñun ñëpp la dal de loolu lay bañ nag gis nga ndong yi ñun jullit ñi dañoo tuddoo jullit waaye suñuy yéene oustaz day des am na kuy indi doomam fii li may wax nag comme ci dal bu dee man sax man na beesalaat yéeneem léegi ndaxte innamal a'malu binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawa doo mel oustaz noonu ñu ko jàngale kii jàpp ci loxo doomam di ko yóbbu daara ja ngir xale bi daa të
sonal nga ñu nangam nangam waaye da nga dem daara ja nga yóbbu ko daara ja benn at ñaari at ngay wax xalifa naan ko ndax fer na ijji moom kay waroo ko laaj fer na ijji ndax nga war a laaj ndax réglé na la ko yóbbu woon daara ja du dëgg maa te réglé kay nga ko waroon laaj fer ijji waroo ko laaj kii jàpp ci loxo ndongali yóbbu daara ja waaw mais moo kay papa ji jokkoo di ñoom ñaar waaw naka Europe nangam nangam man de xam naa temps yi njaay mi daf maa sonal muudu moom rek mooy des ci kër gi yóbbu ni ñu ko yóbbu daara ja xalifa de moom li muy fay yu bariwul Oustaz Aliou Ngom moom loxo bi daa tàng Oustaz Cheikh Mbaye moom foofu moom dañ ko ni ko yóbbu ci xalifa moo gën a yombale ndax 25000 lay fayu ko la ilaha illallah nga yóbbu ko ci xalifa benn at ñaari at nga koy laaj ba xam xale bi fi mu toll déedéet da nga kaa war a woo koy ne ko xalifa temps yi sama njaay maa ngi dox papa met ma ngi ci jàmm waroo ko laaj lu ndaxte yéene gi nga yóbboo xale bi du yéene mu jàngi alquran toog ci lal bi ñoom ñaar ñuy waxtaan guddi gi man de xam naa ne xale bi de xam naa léegi mu am kii de 7 ans war naa dugg école waaye xam naa comme ma ngi am 5 ans nañ ko yóbbu ci daara xalifa rek bu ko defee alquran moom bu jiitoo ci xel mi day ne xel waaye xool ña ngeen ndax yàlla de imam gars yi dañuy teg dil yàlla dañuy mos dañuy léem lu ji waaw dañ koy teg dil borom bi dañuy teg dil pour dem léem lu ji ci alquran pour xel mi neex daal xale bi am 5 ans nga gàddu yóbbu ci xalifa li taxoon nga indi ko du alquran ci mais da nga doon léem lu si da nga doon léem lu si ndax da nga bëggoon bu wàccee rek nga dugal ko école yow école bee taxoon nga yóbbu sa doom daara ja mais du alquran am koo xam te ne si daa tàqali koog bàyyi ci waaye doom ji mënu ko yor aka bare léegi nag muy bëgg pourcentage yóbbu doom ji ci xalifa nii de fi mu ko yóbbu ci xalifa 35000 lay fayu ko fekk xalifa 20000 la waxaale ak moom sonal ko ba ci ne ko bàyyam daay tàqali ko man yoruma dara nangam nangam bàyyi ji di ko yónnee 35000 weer muy këtt 20000 di jox 10000 yi xalifa loolu boo dawalee at war ngaa laaj ba xam xale bi fer na ijj yar nañu war a wut kee dañ laa war a laaj ba xam sa compte ba ca banque ba ma ngi élevé wala loolu la war a laaj compte bi ndax ma ngi élevé li nga bëggoon ndax yaa ngi koy am mais du alquran bon nii yaat yi ci xale yi am ku nga xam daa mel na Ahmed Alaaji Malick Diop Ahmed mii ba muy ndonga daara la noonu su ma amee doom ju góor naa ko jox xalifa ndax alquran rek moo tax xale boobu da ngay toog mujj rek mu mel na ñii mokkal gi day gaaw lool kooku bokkul de bon yow mi yóbbu sa doom ci daara ji laajal ba ni yéenee taxoon ma yóbbu ko fi may mujj nag mooy lu jëm ci wàllu yóbbu naa sama doom ba noppi wa alal mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf gis nga doom sa borom yàlla subhanahu wa taala dafa am responsabilité yum la ci jox tànnal ko ndey ju baax jox ko tur wu baax jàngal ko dundal ko loolu yow waajur wi yow la war yéen ñaar ñi séq doom ci loolu yéen la war ñun nag Sénégal dañuy nax suñu bopp maanaam nañ ma jéggal nag maanaam li may wax maanaam samay mag ñi ma bokk rek ñëpp dañ koy def ma jël sama doom fekk xalifa mii mu am yittey boppam jaamu yàllam doy na ko sëkk nga ñëw naan ko jaamul yàlla ci xale bi jaamu yàlla ci xale bi mooy lan yow boo xëyee dem ci jàkka ji xalifa dem ci jàkka ji nga wér da mu wér da nga naan ko jaamul yàlla ci xale bi jaamuwuma laa lay wax yow boo xëyee dem marché lijjanti sa bopp jox ma sa doom ma teel la pour lijjanti ko man foo ko teg fenn nga ko tegul naan ay yaxam laa la laaj yax yi jaamur kenn yoru may yax yi jaamur de jëlal sa yax nga buub yóbbu man yoru may yax ay nit laa yor weer dee nga war ko fay li gën a métti doo joxe dundu xale bi man lii tuma ko tuddee fay doo joxe dundu xale bi waaye da ngay dem seeti xalifa booy ñëw nga indaale paquetu boobu buy jar 6000 paquetu biscuit buy jar 3000 buy jar 2000 indaale ay keek yoo xam te ne si daa boo ko calculé lu mu gàtt gàtt dana dugg 5000 daal di jël benn 5000 indaale ko jox xalifa ni ko joxal ma ko xale bi environ boo calculé lépp day yegg 4 junni te xale bi kat du fay yaa goree di nga baal ma de léegi yaa ñàkk xam ki koy ceebal di ko daxinal di ko fondeel di ko mburool suba ak ngoon fanweeri fan moom bi ngay ñëw sa xel nekkul ci moom
fii waajur wu fi ñëw ci daara ji xalifa seet siw la yow rarement la waajur di ñëw sëñ daara bi yëkkati ko su ñëwee toog gi lu mu yàgg ana Moussa Fatou ma ngi fee loolu ko fi indi xam nga koy kañ nga koy xam bis bu doom ji jógee ci say loxo xalifa bis boobu la pare ci yow doo ko dégg téléphone WhatsApp vocal sax doo ko am ci moom vocal doo ko am ci moom de bu yomb boobu nga xam te ne si nii ngay def rek ne ni ko nangu mu def boobu noonu doo ko am ci moom ñu ñëw nag ci ñi nga xam dañoo jàpp ne dañuy fay gis nga 25000 yi ñu lay jox jàpp ne ak payoor laa xam nga loolu boo ko diviser par 30 ñaata la 800 et quelques 800 francs 800 et quelques 833 francs léegi xalifa man dama laa jox sama doom ji bis bu yàlla sàkk naa la jox 833 francs ci nga koy jëndal mburu dagg bi jar 100 francs defal ko ci chocolat ba beurre ba ndambe ba yee ci aju 100 francs bu ko defee nag ci lay naan ndox meet yooyu yëpp boo ko boolee lu mu gàtt environ day dem 300 ci ndékki li ci nga ma koy defal palaatu ceeb bi moom dag may dimbali rek nga jaayee ma ko 250 loolu am na marché bii de palaatu ceeb bi gën a yées 1000 francs lay jar reer beet da nga xalifa maa ngi lay ñaan da nga defal ma ko 250 francs lii ma wax est-ce que mën na nekk yéen jigéen ñi laay laaj est-ce que loolu mën na nekk déet bu leen kii nag maa ngi jégul de bu kenn yog yi affaire dañuy waxtaan rek est-ce que loolu mën na ne 800 francs 800 yi ci la ndox mi ne 800 yi ci la courant bi ne oustaz 800 yi xale bi fi muy tëdd espace bi muy tëdd ci la ne 800 yi ak seegu ba jàngalkat bi 800 yi ci nga ngecc foos bi de oustaz 800 yi ci la xale bi sangu 800 yi ci ngay jënd saabu 800 yi ci lay jënd omo 800 moom mujj naa barke de la waaja waxoon romb paa bi muy bay mook doom ji jàngi woon Arabie Saoudite ba ñëw doom ji di bay nekk ci waar wi naaj wi tàng jël waaju romb ko ni ko kay fal xaal doom ji ne ko bil xëyri bàyyi ji ne ko moom lu mu la waxo mu ne ko yii bàyyi kay li ma wax nee na ma nga jàngi ba ñëw nekk borom xam-xam sa bàyyi da la bayloo nii xam nga lii jaaduwul yow da la waroon takkal soxna ñu ubbi la daara ca kër ga nang mu wax paa bi ne ko kay fal xaal moom mujj naa riche di waaye 800 de mujj naa riis moom 800 ci daara ak mujj riis boo boolee lépp weer yi moo lay jox 25000 bu dee 30000 mooy chaque jour 1000 francs ñi gën a bare li ñu fay ko jëlu ko 30000 40000 la lii ma lim lépp da nga ko ci defal xale bi ba pare di ci fay jàngalekat bi xalifa massa sëñ daara yi massa ñu ngi leen di massaw baal leen ñu àq de maa ngi wax ci kàddu jullit ñëpp ngeen baal ñu àq baal leen ñu àq de dimbali leen ñu rek ngeen accordé ko baal ngeen ñu baal leen ñu de bu ngeen ñu baalul du baax de xalifa lii lépp ci 800 yi la ba pare nag li ma gën a métti ñu tudde ko damay fay sama doom damay fay bu jàngul daf fiy jógee ratatatatat waaye yow miy wax sa doom daa war a mokkal alquran yow noo mel yow yaay ji sa xel nu mu mel ndax mokkal nga ndax fer nga ijji bàyyi ji nan la mel bàyyi ji ndax xelam fu mu toll ndaxte wiraasa dafa am solo sa doom ji nga indi ci daara ji bul jàpp ni daa war a mokkal alquran comme ñii déedéet gis nga alquran ji ñuy mokkal moom rek la nit ñi bàyyi xel waaye jàppal ni sa doom cëram ci alquran bu doon qul yaa ayyuhal kaafiruun foofu lay yem waaye def nga ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xale bi ngay indi ci daara ji yow waajur yow yaay kan sëñ Ahmed Saxiir rahmatullahi alayhi dafa am benn ndongo daara waa ji di ko dóor ba waa ji xale bi laxasu ci ginnaaw sëñ Ahmed Saxiir mu ne ko bay jàmbur naan kii doomu kan la mu ne ko doomu diw la mu ne ko lu tax nga koy dóor mu ne ko daa tarul bindam mu ne ko fan la yem mu ne ko sabexis ma mu ne ko bàyyil jàmbur bàyyam nee na fi ñeenti at jeexul xuloo la waxat bàyyil jàmbur bàyyam nee na fi ñeenti at jeexul xuloo la waxat yow mi yóbbu sa doom di forcer naan waajur bi njàng mi dafa kii ak naan ko lan def na fi ñetti at def na fi ñeenti at foofu lay mujje xam ngeen at yéen ñi fi toog lan mooy at du fukki weer ak ñaar fii benn ndongo daara jàngu fi fukki weer ak ñaar li may wax nag na ñëpp génnee seen téléphone dama bëgg conférence bi Mame Ousmane lii nga jëlal ma ko na yaatu tatas na ko ñëpp jot na ko ñëpp jot ku mu neex na nga ubbi sa machine à calcul nga commencé daara yi jàngalewuñu at sama doom def na ca daara ja at du dëgg
ñeenti at la fa def du dëgg juróomi at la fa def loolu du dëgg ngeen baal ma ci wax ci il faut que ñuy wax ak suñu bopp daara yi juróom-ñaari weer nañuy jàngale 7 mois sëñ daara yi Mayacine xamoon ngeen ni 7 mois ngeen di jàngale xamu leen ko woon de man nag damaa sopp lépp lay lijjanti jël leen téléphone yi sëñ daara yi xalifa 7 mois nañuy jàngale 7 mois te 7 mois yi gis nga ni nga xarañe macha allah ak ni nga bëri fitna mënoo muus ak waane ba jàngale ko 7 mois yooyu mënut a nekk xale bi ñàkk bis yi dul tari ci la ne waajur wi seet si mi seet si xale bi ñaari fan mu bàyyi ak xalaat xale bi dul tari ci la ne boo demee ba compter ko ba wàññi ko 4 mois lay dese bàyyi leen 5 mois bàyyi leen 5 ans la fa def bàyyi leen dafa def nangam man loolu ba ma ko xamee ba léegi damaa nay ci feet korité benn xale du dem seen kër xalaatuma ko man damaa nay de ak ñii xalifa mii bëgg naa sax koré gi ñu maag yow ñu organiser match football dégg boo ma ñeme nga ma isaat nañuy dem de am nga jour saa tëgg nañ combat bi waaye tax ci leen loolu waaye xale yi kontaan ngeen jeex na lii nag daa nekkoon ay jàngat ci daara xam naa yenn saa yi moom conférence yi dañ la ci sant ay bind ki demee noonu mais da nga koy teg fee parce que xaala ngay waxe da ngay ba lépp ndax tey ci ngay xëy ci ngay gont nañuy dimbali sëñ daara bi ci payoor gi muy teel a ñëw bul bàyyi ba la 32 ak la 35 nga koy yónnee loolu rafetul le 1 première na ko dem te boo koy jox na nga mel na sama jàmbaar ja am naa waajuru yéeme da lay yónnee payoor ba noppi di la woo téléphone sëñ bi maa ngi jéggul de wallaay maa ngi koy tuub de di la saraxu ba mujj man damay rus ma ne ko sëñ bi man ko xam naa ne moom suukar café gi moom saa su nekk maa ngi koy jéem a yokk waaye ndeysaan di dotam di dër ci biir wax ci day dem ba mujj man bu coupé man damaa gaaw a jooy sama bëti day daal di taan dana wax ba noppi nag du tudd doom ci day wax ba noppi du tudd doom ci xanaa beneen la lay woowaat pour doom ji mais bu lay jox suukar café gi moom déedéet loolu du ko ci boole de mooy xam lim la jox du dara bon dimbali leen sëñ daara bi tabaski sëñ daara yi waruñoo xotti wallahi yéen waajur yi groupe yi ngeen nekk da ngeen ciy waxantaay ndey daara yi wax leen daara ji ku fi nekk nañ ko solal jasineer buy takk di melxat jullikaay ba ku mu fa dajanteel mu fonk alquran ngir ni ngeen ko def kaw ba suuf yéen a ko war a solal soxna awaloo ngi ne daaw la njëkk nag waaye xam naa ni am na lu ko waral damaa toog ba mujj ñu teg ma ni à côté ndeketi yooyu ñu ngi may dajaleel xarum tabaski te wallahi ñoom mosuñoo xam ni man sama daara saa su may dem tabaski dinaa yóbbaale lu mu gàtt fukki xale yu xam duñu dellu seen kër ma leen yéen xale yi ngeen jëndal xar waaw leen góor yàlla na yàlla fay leen yaay daara yi yàlla na yàlla fay leen jigéen ñi borom yi taxawaay nañu waaye nag li may mujje mooy seetlu gi xalifa nañuy bàyyi seetlu gi ci xale yi ñëw toog ak sëñ daara bi xale bi toog nga jàpp ko naan ko waaw moom boppam bi la ko def nii waaw oustaz kii noppam bi daa tilim waaw oustaz kii moom léegi daa jeex di xanaa gisoo pomotam yi nii yi faaram yëpp nga génn sëñ daara bi gis nga ma ngi dee fi mu toog wallahi yaa ngi koy fees te yëgoo ko di ko woo téléphone naa ko damaa ñëwoon daara ji léegi waaye Mouhamed yére mi mu sol tilim na de yow ñaari doom ko yor ñaar billahi sa jëkkër bu la bettoon bu ñëwee dañ leen fekk ñu mel na deri xaj ndax tilim man ma yor téeméeri xale nan laa leen di organiser bis bu yàlla sàkk moo tax booy ñëw ci daara ji woo ma préparé sa doom ba mel na jamaa parce que kilifa kenn du ko bett man mii maa fi gën a tilim waaye fi mu toll nii bu ma demoon sama kër léegi am na heure yoo xam ne sama gars yi yenn saa yi ñu bett ma boo ma bettee sama xiis mbacc laay sol waaye su ma yëgee ne yaa ngi ñëw ma dem daal di tagaloo defar sama bopp xool ba xam rafet naa daal di génn ñun magum jëmma dañuy tilim yow nga ñëw seetlu woo ci xale bi xalifa fu xale bi yem waaye ngay seetlu naan yërëm bi tilim na wallahi bari na ci waajur wi dem ci daara dana dem ba jógee fa du laaj sëñ daara bi xale bi fu mu toll yaa ngi xotti xolom bi ci des mooy ngay jël xale bi ci daara ji te doo tàggu sëñ daara bi xëy suba rek xale bi ñëw rek nga téye ko woowa sëñ daara bi waxoo ko dara nga bàyyi kak ci xayra mu jàq lool rus teel ko woo ni ko xale bi kat tabaski suy ñëw dama ko bëgg a téye dama ko bëgg a def nangam ngeen waxtaan ci yéen ñaar diisoo ci bi gën a bonati te gën a metti mooy ñii
li sëriñ bi def ci ñoom ñu mokkal rek nga xëy suba ni leen caf yóbbu sëñ Cheikh sëñ daara bu mag bi nee na ñu baal ko nee na dafa am benn xale nee na waajuram da ko mas a seet si ustaas bi boole ko ak xale bi mu taxaw ci roq ñoom ñaar ndax yaa ngi lekk ndax yaa ngi suur ndax yaa ngi sangu allahu akbar bi mu noppee sëñ daara mi nee na mu woo sëñ Cheikh ne ko yaayam ñëw na fi di ko questionné rek ndax yaa ngi lekk ak naan ak yaa ci aju mu ne ko ah ma ne ko moo ne de xaw ma fi mu toll nii mañ sëñ Cheikh kooku di wax ñaati weer la ko yor yu mu ko fayul allahu akbar te lii nag moo bare ci daara yëpp yàlla nañu yàlla dolli sutura ñii nag ci ñoom lay tëje mooy xalifa ku ci am ci njaboot gii bàyyi ko ak daara ci waxuma ka ngir politikal daara mais ñii ñooy suñu avenir gis nga xalifa la mu def ci ñoom day doog a tàmbali nañ leen bàyyi ak daara ci xale bu daan baax ci daara man Aline Ngom mataguma sax ak ndong bi sama waajur noppaloo ak à 92 fii ci hôpital bu Louga ñu jële ko paal indi ko fii mu génn àdduna 92 93 nañ ma yóbbu daara ca Fass Ngom ba léegi maa ngi ci daara loolu ñaata at la 93 ak léegi musuma fanaan suñu kër semaine bu taqaloo sama kër bàyyi ca paal aw ma fa sax néeg faf boobu ba léegi maa ngi ci daara te mataguma taalibe Louga 2002 laa fi ñëw di jàngale alquran ba suñu yoon njàll yi tey te mataguma taalibe ku ma delloowaatoon ci daara ji ma jël gone yii nag mokkal alquran da nga jàpp ni pare nañu yaa ngi nax sa bopp de waxoon naa ko ca kër njóga waxoon ko ca nawee be dama ne xale bi nga jox xalifa kii mooy paa gaskatu jamaa paa gaskatu jamaa la tudd wax leen ko paa gaskatu kan mooy paa gaskatu jamaa xalifa mbub paa gaskatu jamaa moo nekk nii xam ne luy loolu mooy alquran dafa nekk ci biir suuf su wow di ak jamaa bu rafet pour nga génnee ko il faut nga indi xale bi ci paa gaskatu jamaa mu wan ka nan la ñuy génnee jamaa boobu mooy alquran ci waaye bi nga koy indi diggante bi dafa am ab dex gu rëy xale bi buy ñëw paa gaskatu jamaa moo koy yónneel ku mën a féey ak gaal gi indi ko ba mu jéggi su paree bu ko jàngalee nu ñuy wute jamaa ba noppi xam nga lu mu ciy teg da koy jàngal nu ñuy féeyee pour mu mën a jàllale jamaa bi ca ay waajuram xam nga luy loolu mooy gone gi bu ñëwee ci daara ji dañ ko war a jàngal alquran ba mu mokkal su jàngee ba mu mokkal nañ ko yar suñ ko yaree nañ ko tarbiya jàngal ko xam-xam yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma li may wax du sama wax alquran la dinaa ñëw léegi ci lan moo tax ma wax yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma gis nga xalifa gannaaw bu jàngalee xale yi ba noppi lu mu gàtt-gàtt xale yi nañoo jàngal seen juróomi morom ba ñu mokkal muy def ci ñoom xam-xam ndax ñu xam nu ñuy téewe alquran ci waaye yow boo yóbboo sa doom soxna Awa mu jàll ci géej gi dem ba ci paaka gaskatu jamaa mii mu jàngal ko ni ñuy génnee jamaa ba jël jamaa bi tekk ci loxoom xalifa da ngay bàyyi xale bi mu jaar ci géej gi demaat te mënul fii ah day diig jamaa bi diig yow waajur yaa ngi toog di ko xaar fekk sa doom dee na bu yàgg ci géej gi xam nga lu ko waral mooy da nga waroon bàyyi xalifa jàngal ko nu ñuy féeyee jàngal ko nu ñuy joowe gaal mu xëy suba indil la ba sa kër jamaa gi waa dëkk ba yëpp wër la nga tedd ba faw preuve bi mooy ñaari xale yu ndaw yi doon tari fii sëriñ bi nee na preuve bi mooy ñaari xale yu ndaw yi doon tari fii léegi maam Babacar Ndiaye ak maam Cheikh Tidiane ak maam Cheikh Tidiane Ndiaye sunu kàng me maam Cheikh Mbeng nee na suñu kàng me di maam Cheikh Mbeng bu Mbengeen moom laa ko sas nee na moom la leen sas ne leen bu kenn def faute ni bu kenn def faute fexeel nañ tari bu set fexeel nañ tari bu set bu kenn def faute moom moo leen formé kàng boobu moo leen formé allahu akbar waaye tàccu na loolu waaye man daal xam naa ni tey daal bis bi daal ala daw mi gannaaw lii nag su amee ba noppi xale bi day pare xalifa kenn dootu ko mën a yàq waaye xale bi mokkal nga ñëw seppi ko ci loxo sëñ daar bi te yëgaloo ko wallahi bis boobu nga dagg xolam bis boobu nga ko def lu kakam kenn mësta def nga bàyyi wax xale bi daa war a dugg école ñun toskare nañu ci école yi yàlla nañu deew ak français gii ñi ko jàng ñu jéggal ma
waaye yóbbuwuñu fenn. ba may jàngi école ca Xanafiya monsieur Diop rahmatullahi alayhi man damaa mën a bind ndax alxuraan ji ngay tàmm bind moo tax bindu français gi day rafet waaye li muy bind il faut ma xool ko doog ko mën a bind benn bis mu ñëwaat di sëgg xool sama kay bind bi rafet lool mu ne ma yaa ngom ki may wax sa Cheikh Diar xam na ko ku tàng la nag yal na ko yàlla yërëm yaa ngom anta kitaabuka hada jamil jidda lakin qiraatu ko sayya sa bind mi daa rafet waaye booy liir kenn xam li ngay liir ni mu doon ma ne ko oustaz nga baal waaye yomal xiyaam kenn dafa laaj français mu génne ma classe bi ma ne ko man yomal xiyaam moom kenn dafa laaj français xalees boo jàngal ba noppi def ci moom xam-xam sama sëriñ bi Ahmed Sarr da koy nettali nee na xale bi daa dem jàngi ca daara ja waajur bi yàkkamti ko xale bi kenn yaru ko mu jàng ba mokkal alquran jeexal céer yi waaye kenn deful ci moom yar baay ji dem jëli ko ndeysaan waaw ñu naan ko maam yi nan ko yàgg na ca daara ja jëli ko jabar ji naan ko boobu ba léegi mu ne ci daara ja xanaa du jeex nijaay yi wax te ñoom gis nga bu xale bi ñëwee seen yoon néew ci dañ lay wax rek waaye bu gis bu xale bi ñëwee ci kër gi dégâts bu mu def ñu ni daara jàpp ko teg daara ji daa pare ci moom yéen ñi jigéen ñi kenn dana ci sumba ab yére def ko ci ndox mi rek yëkkati kenn dana ci sumba ab yére fóot ko ba mu set nga jugul dugal sa armoire noo koy def fóot dugal ci ndox mi fii da nga koy njëkk nuñ koy xay ba mu set dégg nga maam gupp ko foofu nga génne ci ndox moom dugal beneen ndox sumba ñaareelu sumba ñetteelu sumba daal di lenkali dem weer demagul armoire ba de ñëwaat gome du weeraat demul armoire ba de teg passé ba mu jekk demagul armoire ba lem ba mu jekk doog a dugal ci armoire bi yére bee sonn ab yére booy sol kese ngay def noonu waaye léegi xale bi nga bëgg ñu fóot ko rek dugal ci armoire bi boo ñëwee fekk mu mel ne géej nag yaa ko teg sa bopp xale bi ñibbi si ñëw ci dëkku àll bi waaye nag foofu daa am géej dañuy dex gi dañuy jàll ca wàll wa doo ko bay comme sama dëkku maam yi fële ca waalo nee na ñu jàll ci wàll wi bay ba war a delluwaat ñuy xaar gaal gi dellu si waat góor gi daal di dend ak xale bi dend ak góor gi ne ko papa xalifa xalifa ne ko ne ko papa xalifa yow jàngal alxuraan xalifa ne ko man de maag ñoom sa bàyyi mataar day xam naa ni tool yee ñu jàppoon ba man saa bàyyi jotumaa yóbbu daar alxuraan day moom jotuma kaa jàng yéen de jàmbaar ngeen mu ne bay xalifa jàngal alxuraan laxdar yi nag jot nga kaa jàng man ka laxdar yi xam nga góor gu xaw a am kersa rek laxdar yi de moom ak jotuma kaa kii xam naa ni sa baay daaw de moom jàng na ko ndeysaan chaque jour ma ngi wut pour xale bi noppi mu ne ko ba ma bàyyi jàng nga moo xaddima góor gi commencé woo ko bopp bi ndeysaan ma bàyyi risaala jàng nga kaa moo naxul waat yow noo mel ak moom ma mulxa nag di ko laaj ba góor gi ñaq tooy xib xam nga fu ko xale bi tëjee bàyyi daaw de yow de bàyyi xalifa sa genn wàllu dund gi yëpp sànk nga ko paa bi ñaq ba toll fii waaye yàlla ak a mën a àtti gaal gi ñëw ñuy xëcc gaal gi ba mu agsi ñu yéeg ñoom ñaar di joow war a dem ca beneen wàll wa dem ba ci digg dex gi gaal gi bët ndox mi commencé dugg nag bàyyi xalifa daan nii caaya ji ma ibra mu ne ko mu xool ko mu ne ko ma jotoon nga jàngum féeye ma jotoon ngam jàng féeye ibra ni ko man kay jotuma jàng fii ndax dañ maa teel a yóbbu daara ja mu ne ko man de sama genn wàllu dund gi laa sànq waaye sub dund tey fii la yem wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. des na xaar leen tuuti des na daa des bokk ji li nu bokkal yàlla bi nu leen nuyoo siyaare leen noo ngi leen di jéggulu tey jéggale noo ngi dellu ñaan ci ki yàlla sunu boroom yal na yàlla boole nu jéggal ci li nu yëg ak li nu yëgul ci barkeb weer wii nag ci barkeb alxuraan jii defe naa ne lii alaa daw mi na li yombul de ngir yàlla rekk la nag te muy ngir yàlla oustaz jaajëf ñii seetaan sax seeni xol sedd na waxuma la nag ñu seeni doom di yewoo fii man lu seeni ndey ak seeni baay mënul kon daara ji ko fi dugg fii ñi añ ak reer di fay leneen ak soxla yi xam ne liggéey la oustaz wax na ko sànq kii jàng dañ koo war a fay kii jàngale daa war a fay waaye di jàngal sa doom ma nga ca daara ja daaw ba ren gisoo ko doo lamb dara te muy dund wóorul te ñun moo nu daal ci daara yi xam nañu ko bu baax ko ci jàngal sa doom ba weer wa dee nga na fayal day nekk ba weer wa xaaj mu fay weer wee boo ko fay mun a fayoon naa weer wee déedéet du noonu
lii war naa jaral ku ne lu ne yéen ñi seetaan nag ku nekk maa ngi ñaan nga lamb sa poos néew ak bari ñu jox ko xalifa mii ak moom ñi daara ji ku fi nekk ku ne nag ku defee ne waxuma la yow laa wax CFA bi ci dërëm la tàmbalee ba ñaari junni lu nu ci waay jox nu def ko ci ngir yàlla ak daara ji ñëw leen fii ku teel ki laaj teel bala ngay laaj da ngay joxe doog a laaj jóg leen ku defee ne joxu waxuma la yow laa wax weccet yi nag ku ne ngeeg weccet daa appante rek yaa ngeeg juróom yaa ngeeg ñaar yaa ngeeg fukk yaa ngi ba junni sama baay ji li ma doon bëgg a tëjee moom la jël dama ni daara ji moo ko fay def na ñëpp jóg kenn ku ci ne la nga am yéene ci ngir barke alquranul karim loo ca yéene wallahi suñu borom dala koy defal ndaxte alquran a ka wax wa ma anfaqtum min shay'in jërëjëf bàyyi fa huwa yuxlifuhu alladina yunfiquuna amwalahum fi sabilillah yàlla moo ko wax lépp loo joxe sa borom dala koy rembourser te li gën a neex mooy soxla boo xalaat ak nu mu mën a mel yéene ko ci ni lii def naa ko ci fonde daara ji boo ko defee sa borom yàlla ba ren balay déwén lépp loo ci yéene gis ko moo tax na ñëpp jóg bu ko kenn tayyel yaay daara yi rafetal leen tant bi foto malaaka yi ñuy jël di ko yóbbu ci suñu borom nañ ko rafetal ni lii alquran nañ ko doon laajal jërëjëf sama baay daara yi ne ci kaw moom sëñ daara bi sax dama kaa boole ci laaj geeg ñëpp na ñëpp a joxe suñu borom subhanahu wa taala li muy joxe ëllëg ragal naa nga jógee fi nag yor sa téeméer dem ba yegg sa kër teg ci ataaye xalaat daan ni man su ma yëgoon def ko ca tant ba waaye su ma yëgoon dem na wéy na ñëpp ñëw lu ci waay joxe rek suñ borom subhanahu wa taala dan la ko delloo insha allahu rabbuna yéena ci tànk yi metti yéena ci jàngoro yi yëpp suñ borom dana ko yóbbu ngir loolu na ñëpp ñëw ñu taxaw ndeysaan lii rafet na lool xoolal ma lii teraanga ak jullit lii la nañu ñëw ñu bàkk alquran nañu sotle borom téeram bi nañu sotle suñu borom téeram bi nañu sotle suñu borom téere bi xalifa nag maa ngi ñaan na ñëpp toog rek may ko kaddu gu mujj ndax moom il faut que kalimam mu mën a jàll insha allahu rabbuna na ñëpp toog rek jàlle ko kalimam jërëjëf Baye jërëjëf Baye incha allah waaw leen góore waay jërëjëf jërëjëf alhamdulillah macha allah ana sama animat sama bismillah sëriñ bi waaye daa mel na loolu nga nekk ba am na solo de sant yaay daara yeeg bàyyi daayira yi man maraakis daay bañ mu des bi kaay nii man damaa bëgg nga taxaw ci digg bi gannaaw bañ sante ñëpp ñaan yàlla ni ñu ko teewee ren yàlla may ñu yàgg koo fekk ak yeneen at ak yeneen i ndam incha allah kon loolu la ñu jox Oustaz Khalifa mu tëj su paree mu joxe kàddu yu mujj yi su paree sant ñi muy sant gërëm ñi muy gërëm su paree jox kii def xatba bi ñu def xatba bi ñu yeewee ko incha allah ba déwén ak jàmm bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi fi teew ndey daara yi ak bàyyi daara yi ak doomi soxna yi soppay alquran yi ñi ngi leen di nuyu ñi ngi leen di bége bu baax ci bis bi ni ko sunu sang bi al oustaz Alioune Ngom waxee rek noonu la lim wax ni ñi fi teew ñépp ay niti aljanna lañ ndax am na jataay boo xam ne nitu aljanna rek moo koy mën a teewee ñi ngi koy sant di bég ci moom ci muhaadara bi ni mu ko defee am na solo lool ndax man sama xol dafa wow ba nga xam ne samay rangooñ neexut a génnee waaye léegi bu may jàng alquran wala may déglu kuy jàng alquran sax ma jooy parce que léeg-léeg xale yi ma di leen déglu ñuy baamuwaat di jàng alquran surtout suuratu muhammad bu ko njaxat mii di jàng
ba ci wasuqu ma an xamiman fa qattaa amaahum dootuma mën a téye samay rangooñ waaye wax dëgg yàlla loolu yëpp rangooñi sant yàlla la waaye moom conférencier bi bégloo nañu ba féex nañ bu baax macha allah su ko defee ñu ngi koy sant sunu xamante comme ni mu ko waxee du daaray alquran ji moo ñu boole waaye am na jeneen daara muy daaray défendre mag ñi mag ñu baax ñi ñu am ci sunu réew te boroom tuba yu cëkk yi nga xam ne dañuy yar seeni sikkim ba mu dëll ñu jàpp ne rek tariixa moom ay caaxaan la ak i lépp ñu doon leen wan nan la ak naka la ak lan moo koy dëggal loolu moo ñu boole ñu daan ànd man ak moom ak oustaz Xaali Gay ak Ahmad al Jamil Lo daan def ñun ci suñu biir ñuy def concours tajwid ci biir oto bi concours ba nag coupe ba kenn du xam ku koy jël ndax moom kenn ku nekk boo paree da nga naan gañe naa wa déedéet ku nekk da nga naan gañe naa ndax am na ci boo xam ne maa gañe kenn nanguwu ko oustaz Xaali Gay nag neexul a jonganteel ci alquran ndax moom wax dëgg yàlla bu jàngee ba noppi da nga naan al imaamul xusari moo jàng waaye nag du tax ñun bàyyee ko coupe bi kay moom coupe bi kay moom dañ koy xala xëccoo rek waaye loolu rafet fa tabarakallah am na solo lool su ko defee dañuy sant ñëpp rek kàddu yi du gudd kàddu yi cant la cant gi dañ koy tàmbalee ci ñi ñu dëkkal muy sunu imaam alxaaji Fall taxawaayam rafet na lool kenn mënta nekk di wax lépp waaye rafet na lool fa tabarakallah di tudd sëriñ Sidi Sey moo doon jël kàddu léegi nii moom yitteem ci jàkka ji dem na ba sax booy tegtale fii jàkkay Sidi Sey ngay wax moom itam ñu ngi koy sant di rafetlu taxawaayam ndax daara ji ñun ñëpp jàngeetuñ ci biir daara ji de ndax daara ji bu ñëpp dajee ci benn barab njàng mi day xumb ba booy déglu xale bi doo xam li muy jàng loolu moo tax mun nañu kaay leen dugg fii ci mbaaru jàkka ji sedd na te yaatu na loolu moo tax ci mbaaru jàkka jooju foofu la ñuy waajale kaang yi fa tabaarakallah loolu yal na ko ci yàlla fay yiw ak jàppandal la di sant itam sunu ñi ñu ko dara jaale ci ay góor ak i jigéen ñi danañ ci tudd ñaar muy soxna Bintu Sarr waaye danañ ci tudd soxna Nday Astu Jeng ak borom këram Serigne Mbay Diop Nday Astu moom ndayu daara bu am solo la waaye nag dafa xaw a yeb najaayam tuuti rek waaye macha allah ndayu daara bu amul morom la fa tabaarakallah dama koy ñaanal toujours ndax ku am diine la ku jullite la ku neex deret la xëy na yabaate gi moom yabaate yiw la rek waaw yabaate yiw la nijaay joo xam ne doo dégg nijaay mukk loolu kenn mësu koo gis su ko defee itam di sant mbokk yi fi teew waa kër Paate bu ma leen santee sama bopp lay sant moo tax man damaa jàll waa kër Sulay it bu ma leen santee sama bopp laa sant ndax kër Sulay moom fa tabaarakallah fa laa dëkk waa kër Njuga yi waa Ndaam yi ak waa Mbéngeen ak waa Paxa sunu yaay soxna Nogoy Sekk di ndeyu daara ju amul moroom bu ma leen bëggee tudd damay bañ a juum di am fu ma tuddul te boo xasee ba dugg ci mbirum tudd moom tudd ñëpp rek kay baax waaw su ko defee sunu yaay ji soxna Marème Sarr moom itam yàgg naa ko wax nit ñi ci groupe nday daara yi dëgg loolu dëgg léeg-léeg mu ndugg mu am solo léeg-léeg daf may woo sax duma mën a jot mu woo soxna Fanta jaaree ko fu sori ku nekk Italie nga koy woo ngir bëgg a jot ku nekk Sénégal looloot ay xeeti sànni xeer la xam nga nekk am na lu nekk ca kër ga naka jël si su ko defee ma yebal Moussa mu jël si ko muy am solo lool ba ci fan yii moo ci mujj ndugg ma nga nee ca waañ wa jeexagul moo tax moom dëgg ndeyu daara bi gën a mag mooy soxna Marème Sarr te loolu ñun ñoo ko waroon a defal ndax way juram sëriñ Ahmad Si Sarr ñun ñooy ki ko gënoon a sonal ci jàng ñun ñooy ki ko gënoon a sonal waxtu wu nekk sunu mbokk ma lee al oustaz Ahmad Sow moo ma boole woon ak moom it fajar laa ko daan yee ba mu demee ba ma sonal ko mu ne kaay ma boole la ak sunu sëriñ ñun ñëpp kay benn yoon daal di may booleeg sëriñ Ahmad Si Sarr fa tabaarakallah muy ko am yitte moo tax li muy def ci daara ji ñun ñoo waroon a wut loolu di ko indil moom waaye léegi moom moo koy indi moo tax ma ne ndeyu daara pire la su ko defee ndey daara yi jël kàddu muy soxna ndeyloo ak sunu baayu daara
alxaaji mbaarik mbuub ñoom dañ leen di sant ñoom it ñu yóbbaale ñi ci des ñëpp soxna joorloo moom kenn amul cantam moom leen nay sikkam bu mbayloo ñëwee moom day jël vacances arrêté ay activité am ba mbayloo dellu waaye mbayloo moom itam fa tabaarakallaa yal nay am nawet li ma koy ñaanal moom yal nay am nawet rek ndax moom bu amee nawet daara ji day naat ñebbe jeeg yépp rek fa tabaarakallaa oustaz Babacar Mbaye sax bu fi ñëwee du bëgg a dem ndax yu baax yooyu fii sëriñ mbayloo di indi waaye tamit bi ñu koy wax ne ko bokk nga ci ñi ñu dara jaale bis bi maa ngi wax ne loolu mëneesu koo bañ a wax ndax baayu kaang la ndax kaang yi moom am na ci ñaari doom wala déet am na ci ñaar waaye bi ñuy dugg ci koor gi dafa def participation bu rëy ci daara ji boo xam ne dëgg-dëgg nag moom la ma waxoon ca kër njugo mooy bët du yenu waaye xam na lu bopp attan waaw moo tax ma ne ko yow moom dañ la koy dara jaale nii rek ci tur waaye nag wax dëgg yàlla jéggal nañ la waaye tamit sunu nijaay al oustaz Pape Mor Ngone Guèye moom itam toujours ma tudd ko moom taxawaayam ci daara ji moom itam kenn mënu koo natt ndax daanaka ci koor gi lu ñuy dépensé ci lu jëm ci wàllu pomme de terre lépp moom moo ko indi nga xam ne li muy indi mënuñu koo lekk ba mu jeex waaw yóbbante naa ko ab jëw sax ma ne ko waaw moom mbayam mi mbaa dana ci am dara kër koo deg na mu toll kër paateeg na mu toll kër gu nekk nga dugal fab saako yow boo paree looy jaay la ma daan meree sama papa ba ma jàngagul azaka man ba ma jàngagul azaka sama papa bu daan bay gerte ba noppi bu ñuy ber azaka janee di ber ne dama naan bàyyi moom daf ñuy bayloo ba ñu sonn mu wëlbatiku lépp mu mayee ko man pour man daf ko doon ber ne di ko mayee ndeke yow loola azaka la waaye loolu li oustaz doon wax moo ci am solo gis nga man loolu jàngee naa ci man bay naa ba bàyyi bay azaka mësul a jaxasoog sama alal am na ci loo xam ne sax du dugg kër gi bu ñëwee rek ma joxal diw bu ngeen ñëwee parce que comme moom ma ko kay léegi nag laa gis gars yi naan dama koy jaay séddale ko ay tappale rek yëfu jàmbor nga koy jaay di ko séddale azaka kay da ngay jox seeni borom waaye naan dama leen koy jaayal ak dama leen koy segalal loolu ay tappale la rek waaw su ko defee kon ba tey ci wàllu cant yi sunu mbokk daara a Sayid Mouhamad Lo bu Ceerno Lo bu Ñomre moom itam teew na ci jataay bi muy borom xam-xam bu am solo di nit ku teey di ku am diqqatul mulaahaza ñuy bokk ay jataay muy nit koo xam ne fu ngeen toog da nga yëg ne moo la gën a yaru fuuf fa tabaarakallah ñi ngi am mbégte bu baax ci teewaayam bu baax a baax ak sunu mbokk mu baax mii Serigne Dame Sylla mii defe naa man léeg-léeg sax bu ma amee ay sànce yuñ may jox moom laa koy jox moom itam waxuma ko sax conférence bi ndax conférence bi doo ko mën a wax ñëpp léeg-léeg da ngay publicité rek ci suba la yëg ne tey la daara ji di def conférence mu ñëw toog ak ñun ma nga ne ba jataay bi jeex wëlbatiku joxe participation kon kooku moom itam mënee su koo bañ a sant ak sunu yaay soxna Adja Fall soxna Adja Fall moom mook soxna Marème Sarr ñoom ñooyam àtte waaw ñooñu daal maa ngi ñaan yal na ndongo yi màgg ba man fekk leen ngeen di dund tettal ko bañ fay leen seen bor waaye maa ngi ñaan itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sayidna cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu ak sayidi cheikh Mouhamadin il Moustapha si hafizahu llah wa raa teeru leen ca aljanna ya gën a kawe ndax liggéey yu rëy yii ngeen liggéeyal njaboot yi fa tabarakallah sunu mbokk sëriñ Gàdda Teen ñi ngi koy nuyu moom itam di rafetlu jataayam bu baax a baax waaye mënuma ñàkk a tudd ustaaz yi ma bokkal daara ji ustaaz yi ma bokkal daara ji muy al ustaaz Mayasin Sow ak al ustaaz Alhaaji Yadd ak al ustaaz Alioune Mbuub ak al ustaaz Ibrahima Dieng ak sunu ustaaz bale xaw ma ustaaz la xaw ma monsieur la moom lépp la di baraagay jong moom itam ak waa waañ wi ñu ngi leen di sant bu baax ndax li tax may wax loolu mooy li baraagay di def man su ma ko mënoon itam mënuma koo def boole koog li may def li alxaaji Yadd di def su ma ko mënoon itam mënuma koo def boole koog li may def li al ustaaz Mayasin di def su ma ko mënoon itam mënuma koo def boole koog li may def li al ustaaz Alioune Mbuub di def
su ma ko mënoon itam mënuma koo def boole koog li may def kenn ku ci nekk li ngay def même bu doon mën naa ko mënumaa def loolu boole koog li may def kon soo ci taxawee ca nam gën a rafet nam gën a rafete taxawaay boo xam ne su ma fi nekkee ak su ma fi nekkul ñoo ci yem loolu wax dëgg yàlla yayoo ngeen cant goo xam ne mënuma koo exposé ci mbooloo mi waaye yàlla mi ngi koy seede ci sama xol te jàpp naa ne seede bi yàlla seede war na leen a doy maanaam seede bi yàlla boobu ndax tey bu ñuy sargal kaa ngi yéen a tax ndax bu dul woon ak seen liggéey yéen a tax ndax ku fi ñëw boo fi amee ñaari weer fer nga ijji mën ngaa bind ku ñëw rek boo amee ñaari weer fer nga ijji mën ngaa bind li des kay mooy xanaa mbind mu jub kocc ci rafet te loolu xale yi mokkal alquran di jàng laxdari yu di jàng alashmawi dama ne leen léegi kenn dootu jënd laxdari yi kenn dootu jënd alashmawi téere yëpp dañ koy bind ci seen loxo di ko jàng moo tax ñu ci bari seen bind defaru na bu baax a baax fa tabarakallah te itam li may wax damay bañ wax ko ñu ne day wutug wilaaya li Serigne Cheikh waxoon ne mag a wax ak man ne ba muy wax ñu sang réew mi mu ne mag a wax ak man waaw waaye may damay wax ne mag a wax ak man moo tax woo naa oustaz Mayacine mii jox ko ab liste ne ko liste bii ñii ñépp danañ mokkal alquran te ki ko wax du fen waaw te ki wax loolu du fen bu doon kooku dafa nekk ak ñun ci biir daara ji di jàngale bu ko waxee nga ne xëy na mën naa am waaye kooku du fen te jox na ma liste bu gudd ma jox ko oustaz ba oustaz naan ma mbaa tudd na sama tur la waaja waxoon ci yoon mbaa tudd na sama tur waaye ñoo ñëpp insha allahu danañ mokkal alquran lam ca teg yëpp bëgguma koo wax ndax am na loo xam ne wax dëgg yàlla kenn du wax lépp waaw kenn du wax lépp li Serigne Moustapha mosoon a wax ni nitu yàlla goo gis biir ba day nëpp ndax yamu denc te du ko mën a wax da nga xam loo xam ne doo ko mën a wax ndax boo ko waxee sax nit ñi weddi la moo gën a yomb ñu dëggal la kon li ngay def moom bàyyi noonu rek tey sant yàlla bu baax waaye li ma bëgg a wax mooy asaatida yi ñu ngi leen di bégee bu baax a baax man kay waxuma man ci sama bopp li oustaz Alioune Ngom di wax ci xarum tabaski ndax bu dee mën a moom danaa jéem a taqale waaye sama oustaz yii nga xam ne ñoo bokk ak man daara ji tey taxawaay bu rafet su ma fi nekkee su ma fi nekkul su ma amee lu ma bëgg itam ku ma ci woo bu ma la jotee li ma bëgg da nga ko def bu dee du loo war a def da nga ko wax ki ko moom mu taxawee ka nam ko war a taxawee ñooñu kay ku leen amee loon xarum tabaski wallahi moo ma gënal nga ameel ma sama giiru dund moo ma gënal nga ameel ma ko ndax li ma waxoon man damaa bëgg ëllëg saa yu ñu fekkee sama bàmmeel mu jalee ñu ne borom bàmmeel bi da doon jàngale alquran waaw borom bàmmeel bi mbër la woon bëgguma boobu borom bàmmeel bi fecckat la woon la daloon buxmus ca ba muy door a dem kër Sulay mi ngi tooñ gaa yi rek te moom itam am na histoire yu doy waar ba muy door a dem kër Sulay ca gaa yi ne waa ji ci turu bu caaroy bi la bokk te moom turub ba dafa daan fecc moom daawul way moom da daan fecc ca turub ba gaa yi ñëw nag naka wayal ba noppi fas ko yéenee tëggale gimiñ saa waay au lieu mu ne leen man fecc laa daan def moom itam mu jéngu woy yenn day woy taahat bi nuuri jamalikal ahlaamu ba mu yéegee ca kaw kii ba rek commencé taahat bi nuuri jamalikal ahlaamu gaañu ne ko kin tindinding saa waay jaxasoo nag maanaam loolu ba fii may waxee yow tegu ca leneen noonu la jaare kenn xamul nan la wàcce pëjam bi ñoom soxna ndayloo ñoo ko doon tëggal tëggu gimiñ maye leen yéen waa ji moom ca turub ba da daan fecc ci ñi doon fecc la bokkoon mais bokkul woon ci ñi doon way gars yi ñu ñëw nag ñu ne ca turu bu caaray ba la jógee waaw léegi booy nettali yooyu dee ko ci boole moom itam am ngay jaloore rek am nay jaloore te toujours de mi ngi nettali bu baaba yàdd ak bu gars yi yëpp te moom am nay ca kër Sulay am na fay jaloore ndax ba mu ñëwee dafa tombeek réception soxna nday sëy loo yal na yàlla woyofal yaramam bu baax a baax mi ngi may woo bi mu ñëwee xam nga booba dëkk ba ñëpp dem nooraani moom mu ñëw moom dong nekk fa góor mu xaw a wéet nag comme xew wa xumb na mu ne xaaral ma dem ca xew wa ba mu demee ca xew wa fekk fa ay jigéen doo nga fa nekk mu dem ba ca wetu animateur ba mu toog fa waaye lim sol itam ak tàngoor wi
mu gis ne daal moom daal wax dëgg yàlla nekkul mu xaw a am kersa nag di gaa yaa ngi teg kii ñi ngi way turub baa ngi way muy cappa-cappal di kii faf bës benn bouton ci rajo bi rajo ba rek a wàcc boobu man waaw yu bari yow mi ngi nettali yu bari waaye moom mi fa tabaarakallah su ko defee waawaañ wi itam am nga yu bari waaw waawaañ wi itam soxna Nogoy ak soxna Xadi Jóob ak soxna Paala kenn amul seen fay wax dëgg yàlla daanaka léeg-léeg dama leen di ruus a sant sax ndax lu ma leen sant nañ koy defee mooy tax ma leen di ruus a sant te xam nga yaay Xadi Jóob sunu yaay la sa yaay mënoo koy jox ndigal naan kat defal nii defal nii defal nii waaye loo leen sant nañ cay taxawee loolu dana tax sax doo leen bëgg a sant su ko defee moom dama leen di bàyyeek ndeyi daara yi ñoom ay yaayi daara lañ waaye tamit mat nañ liñ doon ci waañ wi bu baax a baax a baax beneen bi itam mooy ndeyu daara yi moom it dañ leen di sant ndax ndeyi daara yi fa tabaarakallah seen taxawaay rafet na am nañ ci yitte lool te yitte gi itam maase na waaye nag tey bii yoon du ma jiital soxna Joor du ma jiital soxna Fanta Diop moom laay jiital ci ndeyi daara yi tey ndax Joor day jël conseil te soxna Fanta moom du jël conseil mukk moom day continuer rek moom day continuer su ko defee itam lii asatise yi sol asatise yi lii ñu sol ak sunu kaang yi lii ñu sol lépp moom moo ko warlu moom moo ko defal daara ji kon loolu nag jar na ñu sant ko bu baax a baax waaw kon nag loolu ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax di ko rafetlu bu baax a baax waaw di sant ñëpp ñun daal bàyyiwuñ kenn taxawaay yi daal wax dëgg yàlla rafet na waa Mbaroom Diop ñoom dañoo mujjoon nañu dolli ñu ay enveloppe man leen noonu laa ko bëggee fi mu toll nii moom ku may laaj enveloppe laa bëgg sunu maire yaay ngoone ñang ak soxna Fatou Fall mii ñoom dañoo yéene ci daara yi ñoom it ne nañ leen jox enveloppe ma xam ne lii moom dëgg-dëgg yéene la fa tabaarakallah yéene la rafet na trop macha allah ay nit ñu jullite lañ te baax te yiw fa tabaarakallah te set itam yal na leen yàlla fay yiwu baree bari su ko defee li oustaz doon wax rek moo nekk mooy jàngalekatu alquran boo gis nampalkat la waaw jàngalekatu alquran boo gis moom nday juy nampalayam ndax li ci moom la bëgg a def li ci kii waaw moo tax Cheikh Tidiane Gaye radiyallahu anhu daan na wax ne ab jàngalekat war nay naan meew war nay lekk gerte gu ñorul war nay lekk yàpp ndax nee na bu ko dul def calcium bi dëgëral ay yaxam léegi calcium bi wàññeeku ay yaxam fënax moo tax sama mbokk mii di Buxmus daan naa dégg muy jàng benn bayit ne yaa man yuridu lintihaara qad wajadtahu inna al muallima la yaishu tawila mu ne yow mi bëgg a xaru kaay ma wala yoonu xaru wu gaaw kaay doon ab jàngalekat du gudd fan mu ne yaa man yuridu lintihaara wajadtahu inna al muallima la yaishu tawila beneen bi itam mooy ci bu dee ci wàllu njàng mi toujours man fu ma dem damay wax ne buñ ko bëggee def njëmbatum golo du sotti ndax golo mooy def bu jëmbatee bu toogee ay minute buddiwaat di séentu ba xam li ma jëmbatoon am nay reenam amul reen daal di duutaat kooku fii ba déwan lim jëmbat du sotti kon nag faaw ñu am muñ ga waaw faaw ñu am muñ gi ndax arab yi dañoo wax ne man lam yaduq zulla taallumi saatan tajarraa kasal jahli tuula xayaatihi waaw dañoo wax ne képp koo xam ne kaasu coono naanoo ko ci bi ngay ndaw nee na da nga gunduxli kaasub réer sa giiru dund al oustaz Mouhamadul Amin Sall dafa defe ne woon conférence bi démb la yebal délégation indil daara ji addunay tàndarma fa tabaarakallah moom itam nit ku baax la nit ku xër ci sunu wàll bu baax a baax a baax su ko defee kon alquran ji li may wax fu ne rek laay wax mooy su ma ko mënoon a laax man xalifa mbuub laa wax su doon alquran ji mën naa koo laax jox ko xale yi ñu lekk ko doon ay kaang kon laaxoon naa ko bu yàgg jox leen ko ñu lekk ko bu yàgg ñëpp nekk ay kaang waaye nag jàng dafa am aw yoon ndax sëriñ Moustapha dama dégg muy wax ni booy sàmm jur wenn yat doy na ca waaye booy sàmm ay nit ku nekk ak yatam xale yi nag kenn ku nekk ak xelam kenn ku nekk ak melokaanam mënoo kenn ku nekk nga sol ko waaye nag kenn ku ci nekk mën nga koy jox lim tollool bu ko duññee nga jox ko leneen bu ko duññee nga jox ko leneen su ko defee suñ mbokk yi nga xam ne jot nañoo wàcc te tuddaguñ leen ñu ngi leen di tudd fii
muy Cheikh Ñang bu Kër Madiale moom defe naa tuddoon nañ ko sax Cheikh Ñang bu Kër Madiale moom bi mu wàccee yàggul yal na ko yàlla defal tawfiq mbayloo bu Kër Sulay moom itam bi mu wàccee yàggul yal na ko yàlla defal tawfiq ak kan ak Pape Kan moom itam bu yaral ci am moom itam bi mu wàccee yàggul yal na ko yàlla defal tawfiq Cheikh Diop waxoon naa ko su ko defee kon ñi wàcc dañoo bari de waxuma ñu wàcc ba yàgg de ñu wàcc barki démb laa wax su ko defee kon nañ jublu ci wàllu xatmu bi rek ñu ngi jégglu bu baax ci kàddu yu gudd na te jaxasoo na waaye kàddu yu mbégte rek la kàddu yu mbégte rek fa tabaarakallah su ko defee kon ñaan gi mooy xatmu bi mbokk xale yi di jàng buñ ko jàngee ñun ñëpp ñu wax amiin bu ko yàlla nangoo ñun ñëpp ñu dem aljanna wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi rahmani rahim. sadaqa allahu alazim wa ballaga rasuluhu nabiyyu almustafa alkarim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين. اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات وذكرنا بما ضربت فيه من المثلات وكفره بتلاوته عنا السيئات إنك مجيب الدعوات. اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تقيير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو تعجيل عند تلاوته أو قول عند تلاوته أو كسل أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان فاكتبه منا على التمام والكمال والمؤدب من كل الألحان وارزقنا فضل من قرأه ماديا حقه أعطاه والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبسارة والأمان ولا تختم لنا بالسر والدلالة والطغيان ونبئنا قبل المنايا من نوم الغفلة والكسلان وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيت وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكن منا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بالقائد ديان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلال أحزاننا وذهاب همومنا وقائلنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعله أنيسنا في الوحشة ومصاحبنا في الوحدة ولجاءنا في الظلمة ودليلنا في الخيرة ومنقذنا في الفتنة وعزمنا به من الزين والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم بالسعادة آجالنا وحقق بالزيادة آمالنا واعرف بالعافية علونا وآصالنا واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا واصبر سجالك في على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك زادنا وثقة بك زغرنا واعتقادنا وأمنا من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلادنا المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تلوناه روح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأزواجه وزوجاته وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليه أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح
والغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ay wàcc leen ndànk